kon sëñ Moustapha Abbas ñu ngi ziare bu baax a baax ngeen war a def waxtaan wi jëmale ko ci bëgg Serigne Touba ak njariñ li xam naa nga defal ñu benn synthèse rek ci thème bi li tax ngeen tànn ko rawatina nag ci bis bi nga xam ne ni dañuy jaayante ci liggéeyal Serigne Touba Xadim Rasul. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki almouridiya ci seen taxawaay ak seen sonne bu jëm ci liggéeyal Serigne Touba bi di leen ziar bu baax ci taxawaay bi waaye tey ñu daje fi ci bis bu am solo muy bis boo xam ne Soxna Jaara moom Cheikh Mouhamadul Mountakha moo koy def muy bisub jaayante ngir taxawu daaray Maam Jaara ji nga xam ne noonu la ko Serigne Moussa waxee waaye mu tànnoon Serigne Moussa tànn thème boo xam ne day thème bu am solo ndax bëgg Serigne Touba wala day lu am njariñ ci murit bi Serigne bi muy leeral jikkoy murit saadix rek yem ci jiital mooy bëgg gu dëggu bëgg googu nag lan moo koy sabab lu koy yokk lan moo koy wàññi ak nan la murit bi def ba jariñoo ci bëgg Sëriñ Tuubaa loolu day lu am solo loo xam ne day dana yàlla léeg-léeg ñu di ko waxtaanee loo tax bi ko Sëriñ Moussa tànnee mu nekk thème bu am solo bëgg Sëriñ Tuubaa nag day lu am njariñ ci murit bi ndax dana ko jural xéewal àddina ak yooyu àllaaxira dana ko fa kullu man ahabbani aw maala liya farzuqu hudan aw maala ak yeneen i abyaat yu bare yoo xam ne sëriñ bi leeral na ko ci njariñ lu ko bëgg ku am ak mucc goo xam ne ci bëgg Sëriñ Tuubaa dana ko jariñ najabikal mawla muhibbuka faiza bil xayri xaysu yakunu mimman yadlimu ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma waxee kon nag loolu lépp day wane ne liggéey bu sëriñ bi moom day liggéey bu am njariñ buy dimbale jaam bi fii ci àddina waaye war koo dimbale fa la ñu jëm loolu nag la ko ciy dimbale mooy ak jub mooy teg ci yoon mooy jariñoo bëgg gi mu bëggee jariñoo gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa mu mën koo jariñoo kon nag xam naa lu thème bu xaw a bari la bu xaw a jaxasoo ndax dañ ko tàmbale ci jëmmi tasoo muy mahabba ni mu nekkee ca maqaamatul yaqin njariñ li muy jural jaam bi ba marale ko ak boroomam waaye wàcce ko nag ba ci njariñ li nga xam ne mooy dox diggante sëriñ bi ak taalibe bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom bëgg gin koy bëgg moo ñu yóbbu ci ñu bëgg yàlla ndax ci moom lañuy jaare mooy suñu wasila ci suñu diggante ak suñu borom muy thème bu am solo xam naa incha allahu jombul suñ ko jëlee image bi yëpp da ngeen ko mën a tënk ba nga xam ne nit ñi danañ ci gën a mën a jariñu salaamaaleykum wa rahmatullah